bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah mawlaaya xaadimul umma raisul ittihaad al islami al ifriqi xalifatu saaxibil fayda ñu ngi lay nuyu di la ziyaara mu gën a yelle ci yow di jiital suñu kàddu ñu ngi lay ñaanal yàlla nga gën fi yàgg lool waaye mu ànd ak wér kàkk ànd ak sago ak man ak dal daa iman waa abadan ñu la ko ñaanalee ñu ngi koy ñaanalaale say bokk te ay góor ak i jigéen say xolofaaw ak say muxaddam sa njaboot al na yàlla may la wér kàkk fanu yàlla gudd lool ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la wax ne ñëw nga ci sa dëkk xam ne sa njaboot ñoo fi nekk fii ñuy wax sañ ci dal ngoone sa taalibe bi fi nekk jiite sa liggéey bi muy Cheikh Alhaaji Saloum Ndaw xam ne doomu pays bi la ci cosaan waaye ci jëf ak ci sellal baayam maam Nuuru Diin moo daan jógee fii ñëw ngudi ba nekkoon ci ron maam Alhaaji Saloum Diané ca ba nga xamee ne faydu bi bu ñuy lim mën naa am baaraam yi bu dajee la cay topp bu bari booba la baayam nekkoon foofa def liggéey bu rëy ba bi yàlla dogalee la ko soog moom Cheikh Alhaaji Saloum mii mu wutu ko fii wuti mu rafet li ciy tegtal mooy yàlla dogal na ñëw nga fi dellusiwaat nga fi yàlla nga fi dellusiwaat lu bari ànd ak sa sagoo sëriñ bi li lay wax rek mooy sa taalibe bii di Cheikh Alhaaji Saloum ku neex a nekkal la neex a nekkal nag moom su ma ko waxee rek mooy mu ngi ci li mu war a nekk boo xoolee njaboot gi waa réew mi tund wi ñëpp a ngi fi ñi mbokkal liggéey bi faydu bi taxul si ñooñu sax dama leen di jëlale Cheikh Baye wala ngi nii dégg nga taxawaay bi nga dégg ne def na ko ci jotaay bi Cheikh Alhaaji Daam Ka ngant waaye njabootam ñëpp a ngi fi man ngantam li ñun nangul nañ ko ko ndax moo daan jiite liggéey bi yëpp wéradi waaye yàlla na ko yàlla dolli wér njabootam ñëpp a ngi fi mbokki taalibe yëpp a ngi fi waaye boo xoolee lii ñuy tuddee administration locale bi muy commandement territorial ñoom ñëpp a ngi fi sous-préfet ngi nii toog adjoint mu ngi nii toog xëy na sax ànd naag ñoo xam ne ñooñu moom kenn du leen gis monsieur le maire dëkk bi mu ngi nii toog Cheikh Wilane ànd ak adjoint moom it ak ñeneen bu bokki taalibe yi teewee mbokk yi teew commandement territorial teew autorité municipale yi teew loolu nit mën na cee tegtaloo ne Cheikh Alhaaji Saloum mu ngi ci leen war a nekk ndax nit ñi ñoom seen bopp lañ nekk fu ñu gis seen bopp dañ fa dem dañ fa dellu fu ñu gisul seen bopp buñ fa dem buñ fa demee duñ fa delluwaat liggéey yi ngay santaane waxuma sax mën naa wax sax bañ a wax sax yi ngay santaane yi pays bi rëdd lépp waxuma lim man mais lim mënut sax mu ngi koy def ziyaare yeeg gàmmu yeeg teew ak li ak taalibe laaj mën naa koo seede te li may seede dëgg la du ma ci la yow yàlla dara nit ku suufel boppam la taalibe la bàyyi la bëgg ma ne nag ñëpp moo tax dem xew ñun ñi ñëpp même ñun ñi ko fare ndaw nga xam ne moo ñu mag fara rar man danay dem programme damay rocceeku bàyyi ko fa danaa dégg programme du ma dem waaye du kii am ak nag ñëpp jàmm ma ne nag ñëpp bëgg na bàyyi mu ngi tënku ci li bàyyi rëdd li ngeen di digle lépp mu ngi ci li ngay tere lépp jegewut ko xalaatut ko ma ne nag bokk taalib yi nekk fii yëpp ci faydu beeg murid yeeg tijaan yeeg ñëpp ma ne na ak ñoom ndax ñëpp a ngi fi nit ku bëri njëriñ la nit ku doylu la sonoolut ay taalibeem ndem am na taalibe ndax moom sax daf koy wax amul taalibe Baye Niass moom ay taalibe te yaay jëmmi Baye Niass tey fii ci jaww jeeg ci géej lépp nit ku maneeg ñëpp la ku suufe la wootewul dara wootewul benn maqaama dana ñëw ci jotaay li lay xamal ne mu ngi ci xalaat ñu tudd ko lépp mu jox na ko Baye nekk ak taalibe nekk taalibe loolu lu mu gàtt-gàtt du ma guddal waaye dina baax te yaa ñu ko gën a xam
lu jar na ko nag. léegi bi ñuy ñëw ci oto bi dama gis benn xale buy daw bay waaj a daanu kii ne ma xale bi de mu ngi daw bay waaj a daanu jëm si ci xalifa bi ma ne ko jar na ko ëpp na ko sax ëpp na ko jar na daw ba daanu. kon Cheikh El Hadj Sall li muy def ci boppam la nekk. sëriñ bi yaa ñu wax ci lay tëjee fan yii tey ci suba gi déglu naa ko nga ne Baye Niass daan nañu wax fii bi ngay wax yaa ngi joxoon ci sa gannaaw mu jëm ci néegam bi wala lu mel noonu nga ne daan nañu wax ne fafirru ilallahi mooy daw leen jëm ci aji mat jamono jamono ju nekk daw leen jëm ci borom jamono jooja. ñun nag loolu ba nga ko waxee laata nga koy wax firi wuñ ko ñun dawuñ jëm ci kenn ci yow mii lañ daw jëm dawuñ wuti dara lenn wallahi ci yow mii la ñuy wut lépp fafirru ilallahi yaa ñu ko firil ne bàyyi moo leen ko daan wax fafirru ilallahi ñun duñ dem jëm ci fenn. suñu yoonu Maliwa Seydi Ali Cissé mu Hadji Abdoulaye Niass daf maa woo ci téléphone maa ngi koy wax ñëpp dégg ma noonu la amee mu ne ma sëriñ bi mu ne bu fekkee jàppoo dafa bëgg nga bokk ci délégation bii dem Mali ma ne ko waxal sëriñ bi ne ko man jàpp ma kenn ku dul moom jàpp ma lenn lu dul moom te wallaahi loolu moo am. sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla nga gën fi yàgg incha allah ci Saloum mii nit ku baax la beneen yoon ñu ngi gërëm ñëpp sous préfet ñu ngi leen di gërëm commandant gendarmerie liggéey bi ñu nekk ci suba ba léegi xam naa ne incha allah Saloum moo ci ñëw waaye mënu ma ko ñàkk wax monsieur le maire jërëjëf mbokki taalibe yi seen aajo yëpp man maa leen koy wax de sëriñ bi du ko wax yàlla dana ko faj. maa kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim fu mu wàcc problème jar na fa yàlla na fi yàgg tëwër sëriñ bi salaamaaleykum wa rahmatullah. فهذه سلام مني إليك معريه عن بر وطيب مسكا دمي والبين سودان دوائر صدبات بجرد سيتان ثم قاطر دفروتان بوريكا جور ماي ويكي جار ويمون توس أيلر ماي كويل بيتي الإسلام قمل مقودون كم ويلة كيلا يا دون ربان شرم يلبي غلام بوكي دين الإسلام صوت بيلا كجوه موهيون تقديم كتب جامعون يا كجنت يولو سخل في أيلر تكي بوري ديوار مانجي ليالوان يومي دون نتيجان may masaane be def xol ma dee ci liimaan faguule nañ timbal ñu ndax ñi jog ci bee koora rafle nañ xottuñu kon ñi baali ñuy jaar micro bi